kon jërëjëf doyen Mamadou Ba monsieur le maire xam naa liñ indi suñ ko xaymaa mu ngi toll si 105 000 muy ñaar fukki junne ak benn loolu moom pour hôpital bi la bokkut ak 1400 masques yi nga xamante ni en attendant moom lañ distribué gum ci population bi loolu nag yéen comme masques yi mu gën a méngoog seen i liggéey moo tax ñu ne nañ jënd masque importé yi mais ki nga xamante ni mooy Nassir Cissé officiellement affaire bi tardement bi métti na ko parce que moom danoon village par village thermoflage barki démb bi tardement bi amee ba am ma ne ko ñun de commencé nañ sax ñaw masque di joxe dafa ne léegi population commune bi Diagane Barka nombre bi nan lañ toll ma utal leen ko masque ma ne ko loolu boo ko bëggee jéem du yomb kon moom li mu bëgg thermoflage commande bi moom matoon na loolu mais léegi transport aérien bi ku ne xam na ne ak routier bi yëpp a yem yëpp échec na amul du si coobereem instant bii nii moo tax ñu lii Dakar lañ ko jëndee depuis mercredi ba le passé ba démb la soog a ñëw si suñu loxo kon tardement bi yëpp la ngay tardé si biir réew mi rek mooy tardé waat ci biti réew kon mouvement bi daal lii lañ indi jàppale waale leen ko en attendant la tànk ñuy ñaan yàlla it sax balay commande bi de si fekk maladie bi jeex fi nga xamante ni bu ñëwee ci leneen lañ koy dugal ndax am nañ yeneen objectif yu ëpp indi lii nii fii nii parce que liñ gëm mouvement bi ay doomi commune bi lañ beneen doomu commune raxut doomu département bi lañ dañoo gëm ne ñun ñoo war a takkaayu def pour suñ commune bi moo tax kon ñu ànd seeg ak leader boo xamante ni ñun mbooloo mi yëpp suñ defoon fukk moom day def 50 kon lii daal la mouvement bi doon indi en attendant di xaaraat leneen. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen remercier si ñëw bi ngeen ñëw di rafetlu tamit